asalaamaaleykum mbokki internet yi man maa ngi tudd Abdou Lakhat Ndiaye ñu gën ma xam ci Tan Bombé. turu Tan Bombé mu ngi jógee ci benn série ñu ko doon répété loolu yàgg na c'est en 2007 à Guédiawaye ci benn troupe bu ñuy wax Rafet Jikko. troupe boobu nag Arona Ba bi ndem si yàlla na ko yàlla yërëm te xaree ko àjjana moomoon troupe boobu. ndeysaan moom moo daan def série yooyu ñu daan wax cey Arona ak cey Awa waaw genre tur yooyu léegi nag mu amoon benn partenariat ak ku ñuy wax Pakoti rappeur ñoom ñaar ñëpp ndeysaan dëddu nañ yàlla na leen yàlla yërëm te xare leen àjjana boo xoolee tur bi daanaka mu ngi jóge ci Pakoti rappeur parce que jamono yooyu dañ doon répété benn pièce boo xam ne Pakoti moo ko bindoon Pakoti avant tout théâtre la doon def bi mu ñëwee ci troupe bi nag ñuy répété pièce bi man ma ci joué benn rôle bawal maanaam man maa nekkoon kii pirate CD bi mu génne parce que boobu moom rappeur la ci doon joué mu tuddoon La vie d'un star mu génne ci benn cassette benn CD mais CD bi ndeysaan man maa ko jël piraté ko et bi ma ko piraté nag policiers yi jàpp ma daal di koy indi moom Pakoti ak expérience bi ko yàlla may ci wàllu gëstu ak wàllu inspiration mu tiim ma di ma xas ba naan ma yow tan nga lekk medd nga fi nekkee genre yooyu Tan Bombé Yacine Diallo xam di ma rab quoi foofu nag la gars yi commencé saa yu mu ñëwee répétition ñu naan waa ana Tan Bombé foofu la tur bi jógee moo tax ba léegi ñu naan ma Tan Bombé. ñëpp xam na ni tan mooy koo xamante ni day lekk ay médd waaw tan dëgg moom mooy nga xamante ni mooy bu nu fàddee dara ci àll bi moom mooy jiitu surtout buuru tan bi waaw voilà signification bi xëy na peut-être mooy koo xamante ni da ngay def loo xamante ni waroo ko def tegoo ko ci yoon wala ngay jaay ji koy baadoo la wala comme ni ma expliqué sànq nga nekk koo xam ni pirate kat nga maanaam nit liggéeyam ba pare nga ñëw ne ko fuux ne ko dunaa xam nga loolu xam naa ni foofu la amee inspiration bi parce que comme que dama piraté CDM inspiration bi foofu la jógee daal. depuis 2006 xaw ma 2007 lan ma commencé woowee Tan Bombé. parce que mu ngi njëkk a feeñee aussi ci benn cassette bu ma tourné woon ñu koy wax photo cliché ak benn réalisateur bu ñuy wax Ibrahima Niang ñu tourné woon photo cliché ci film boobu laa njëkk a tuddee Tan Bombé parce que bi ma ko tuddee répétition ba fële mujj ma joué film boobu sax gis nga li yàlla def mais film bi ma njëkk a tuddee Tan Bombé mooy cliché photo ci laa am incarnation rôle totom bi genre yooyu yëpp. waaw ci laa ko commencé daal en 2007 la Tan Bombé bi débuté daal. anecdote bi ma ciy dund mooy man la njëkk a def problème pourquoi man la njëkk a def problème mooy tur bi ñu ma tuddee bi ma sama papa tuddee muy sëñ Abdou Lakhat ba pare tur boobu nax saay ñu may woowee Tan Bombé parce que képp koo xam ni bokkuñu famille wala xamoo ma à l'époque rek. doo xamoo ni Abdou Lakhat laa tudd fu ma romb ñu ci bari Tan Bombé lan may wax nit ñu bari Tan Bombé lan may wax au fait loolu moom man mii sax la njëkk a naqari balaa muy naqari kenn ak magum taalibe yi nga xamante ni tey man ab taalibe la di koo xamante ni dama jokk ci waa kër borom daaru muy sëñ Aydara Mbàkke Baay mu karamu ma koy nuyuwaale de passage ma nekk taalibe murit sama papa aussi nekk taalibe murit ba génn àdduna mu jël tur bu neex tur bu mu gën a fonk muy sëñ Abdou Lakhat mu tuddee ma ko tey ñu may wax Tan Bombé mun naa ni tey lim anecdote gi ma ci am mooy kilifa gu ma munti toogal su ma la waxee ne la Abdou Lakhat laa tudd da nga naan nga tudd Abdou Lakhat ba pare ñu lay wax Tan Bombé lu tax nga nangu loolu parce que dañuy foog ni yow yaa ko def exemple est-ce que moment boobu man damay am kersa damay rus parce que mënuma nekk di leeral naan la noo def ma ko teyuma ko mais surnom la boo xamante ni nit ñi ñoo la koy tuddee parce que li ngay def moo tax mënoo fa nekk mënoo expliquer à tout le monde ñu comprendre que ni lan moo tax loolu daal bokk na ci li ma gën a naqari ci tur bi wax dëgg fa yàlla
sama passion ci théâtre nag li ko déclenché mooy c'était à l'époque may jàng école benn école sœur bu ñuy wax Saint-Pierre Julien Aymar nekk à côté de Delafosse watu police 4e ma nekkoon fa di jàng ay école sœur la boobu maa ngi def C2 jour mardi gras je me rappelle très bien ma amoon benn professeur bu ñuy wax madame Ndong jëloon ma ne ma daal di def benn pièce de théâtre ma nekk ci père de famille bi joué je me rappelle très bien année boobu ndeysaan Kouthia moo yoroon animation bi boobu la Kouthia di doog a débuté macha allah ma gis Kouthia li muy def ma gis aussi ma joué public bi ñëpp apprécier chaque année bu ma musaa di ñëw vacances fële Géejawaay parce que boobu man maa ngi dëkk sama kër papa Fass Delorme mais su ma musaa di ñëw Géejawaay chaque vacances man damay rëcc dem di seetaan yi ay ñoom Leyti Fall ñoom Kamu waa Géejawaay yi ñoom Tafa Ngom ñoom Caba Thiès buñ daan tourné may dem di seetaan buñ daan répété may dem ci foyer bi di seetaan pour bëgg a intégrer dans le groupe te groupe boobu laa njëkk a intégré ma nekk fa ñoom buñ daan joué ñoom Leyti Fall temps yi ñuy tourné ay Caba Thiès ay Sagal ko ay Mag sa Mag waaw boobu sax duggaguma ci parce que mais yeneen série yi ñu mujjee tourné yëpp maa leen doon teel lumière wala ñu jox ma réflecteur bi ne ma taxawal ci mbedd ma dóor ko ci biir fenêtre bi wala alhamdu si ndeysaan le grand réalisateur waaw yàlla na ko yàlla yërëm te xaree ko àjjana moom moo doon def film yooyu des fois mu ni ma laxaat kaay teel ma perche bi damay téye perche bi ba film bi jeex lay defal naan ma góorgóorlu rek Tan Bombe noonu la ma raana nii la ko daan defee daaray Kocc waaw gis nga noonu la ko daan waxee ba tey yàlla def ma dugg ci mbir bi daal. Le théâtre nourrit bien son homme, mais c'est l'homme qui ne sait pas comment se nourrir de son art. C'est ça quoi. Maanaam théâtre nourrit bien son homme parce que man plus de 15 ans defuma dara lu dul théâtre et que ci laa yor sama kër ci laa am sama sutura yor sama njaboot yor ci lépp loo xamante ni maa ngi ko bëgg a def maa ngi ko ci def yàlla moom mooy suturaal que ni soxla bu ma bëgg a am faj ko maa ngi koy faj. xëy na nag c'est très difficile ici au Sénégal ñu xam gëddu métier bi xam gëddu ñi koy def loolu moom tout le monde sait que ni c'est très difficile parce que boo génnee Sénégal dem ci yeneen réew man dem naa ci réew yu bari dem naa Italie dem naa Espagne Belgique dem naa ci sous-région bi aussi comme lu mel ni Togo représenté naa fa Sénégal en 2017 ci FESCONT bi Festival international de conte mais da ngay gis ni yeneen comédiens yi wala yeneen humoristes yi nekk dans les autres pays ni leen seen autorité ak ni leen di tatagalee ak cër bi leen di jox surtout la population dafa des fii ci Sénégal les autorités respecté wuñ les artistes la population la majeure partie ñi nga xam ni comprendre luñ respecté wuñ les artistes parce que pour ñoom le personnage bi ngay incarné dans un film ou personnage bi ngay incarné ci pièce de théâtre bi ngay joué yow loolu ngay dund wala noonu nga mel et que en dehors de ça nous sommes des responsables en dehors de ça nous sommes des professionnels dans ce métier et que métier bi c'est un métier comme tous les métiers parce que le menuisier wala le mécanicien su wàccee dafay sangu ba bu la rombee doo xam ni kii mécanicien la woon wala menuisier Tan Bombe bu joué ba pare nga seetaan ko mu dotom nekk ci télé bi di def yëfi dof di daw di daanu di kii fii boo ko fekkee këram wala nga fekk ko dans un endroit nga xam ni li mu doon def métier la mais y a d'autres choses dans sa tête mu ngi teg ay projet mu ngi def ay projets yoo xamante ni pour nourrir wala pour développer la culture sénégalaise il faut nag sénégalais yi ñu xam bu baax a baax lan mooy métier théâtre nit ki day fàtte boppam ngir askanam nit ki day fàtte ay problème am ngir problème mu askanam c'est très important parce que bu nee artiste mooy ki nga xam ne moom mooy aar les tiis maanaam tiis yi moom moo koy aar kenn ku ci nekk day jéem a dugg sa xol ngir bégal la kenn ku ci nekk day jéem a dugg sa xol ngir conscientiser la mais nag ñun kan moo ñu koy defal à retour amuñu ko parce que boo xoolee comédien bi bu feebaree day sonn dem na ba bu ñuy feebar sax feebar yu metti la ñuy feebar parce que pourquoi mooy c'est très difficile nga fàtte sa bopp jël beneen personnage maanaam tey Tan Bombe fàtte Abdou Lahat jël Tan Bombe dugal ko ci yaram bu fekkee xolu Abdou Lahat dafa am rythme bu mu àttan loolu dañu koy jàngal bu fekkee xolu Abdou Lahat dafa am benn rythme bu mu àttan
mu ne rythme boobu da koy teg fële jël rythme Tan Bombe maanaam Tan Bombe kon amul xol mais daf ko jël parce que personnage yu Tan Bombe la jël incarné ko di def loo xamante ni Abdou Lahad attanu ko ñun ñooy représenter les médecins ñun ñooy représenter le président de la République parce que dañuy jouer ay personnages yu président ñun ñooy représenter tous les corps des métiers et que ñun ñooy bégal askan wi mais ñun au retour kan moo ñuy bégal quoi maanaam loolu moom moo manqué ci Sénégal maanaam ñu bégal les artistes pour bégal les artistes nag il faut développer la culture sénégalaise pour développer la culture sénégalaise il faut ñu am statut de l'artiste bu ñu amee statut de l'artiste ñu xam ne ñun reconnaître nañ ñu pour ñu nekk un professionnel dans ce métier beneen bi bu ñu bëggee voyager mu yomb ñu suñu bëggee def ay projets déposer dans les ONG déposer dans les yeneen structures yoo xam ne du Sénégal sax mu yomb ñu et que loolu état moo ñu ci mën a jàppale ministre de la culture muy monsieur docteur Alioune Sow mu nekk koo xamante ni am nañ ci moom yaakaar actuellement ci li nga xamante ni mooy performance yi muy def parce que mu ngi am xalaat bu rafet mu ngi jëf lu rafet surtout journée mondiale du théâtre bii ñu passé mu def ci ay actes yu noble actes yu nice ba pare bëgg comédiens yi développé wu ci yeneen anam muy ay yeneen formation ay yeneen mbir yoo xamante ni bokkul rek si lu dul de jouer jot nga dem jouer ji parce que mun nga dem jouer ji toog 6 mois dootoo jouer et que loolu c'est très difficile artiste bi bu fayu ko benn cachet toog 6 mois liggéeyul cachet boobu mu fayu ko après ay bor sax dañ ko ciy fekkaat parce que mun na def tous les frais loolu tax ñu naan l'art nourrit pas son homme parce que nag bu fekkee da nga jouer comme ku mel ni man ma jouer mois de Ramadan toog nar a xaaraat mois de Ramadan te nekkuma ci leneen ça va être très difficile te loolu ni mu may dalee noonu lay dalee tout le monde parce que benn mois bi nga liggéey mun la dundal sa at bi ngay dund comprendre bu fekkee jàppoo ci leneen wala nekkoo ci leneen wala amoo ñu lay dimbali dafay difficile loolu tax le ministre docteur Alioune Sow am ay initiative yu rafet ci côté boobu que ni les artistes war nañ mën a def leneen ak leneen lu dul yéeg seen kase wala jouer des films et que loolu muy initiative bu rafet ñu ko yi remercier mu defaat leneen lu gën a rafet mooy sunu màggu comédiens yi ak comédiennes yi ñu ci bari mu tànn leen ci jox leen ay billets pour ñu dem Màkka te loolu c'est la première fois au Sénégal loolu mu nekk mbégte ci man sànq bi ma mère Rama Thiam léegi ci suba la ma woo di ma ko wax vraiment ma am mbégte bu rëy parce que mère Rama Thiam ñun dañ ko yàgg a yéene mu dem siyaare ji Seydina Mohamed bi ma woowee si suba di ma annoncé ni ren day dem Màkka parce que ministre bi moo ko jox billet vraiment dama am ba ni ma koy waxee sax j'ai des chairs de poule parce que vraiment ouais c'est un peu waaw c'est un peu émouvant quoi c'est sentimental parce que tamit loolu lañ ko yéene te bu ñu sañoon mu jóge ci ñun ñi nga xamante ni ñun lay liggéeyal mu jógee ci ñun ñu yóbbu ko Màkka ndax chaque tournage dañ naan ko yaay ñun de li ñuy ñaan mooy nga dem siyaare ji Seydina Mohamed kon bu ko ministre bi defee vraiment amatuma lu ma wax ministre bi di ko wax ne que yàlla na fi yàgg te wér moo xam li mu séntu ci culture yàlla na ko yàlla defal ba nga xamante ni ay mandat gën a yokk quoi. ren ci koor gi def naa benn série comme ni ma ko daan defee rek muy ndogu li mu day Walfadjri muy daw avant rupture comme heure bi mu daan daw alhamdulilah ba sponsors yi aussi ñu ngi ñuy topp tous les jours parce que boo xoolee ren sax série yi daw ci koor gi ci à la télé bariwul waaw yi daw télé bariwul wala bu baree tamit yu ci bari doo gis sax mu am sponsor parce que dëkk bi fi mu metti la fi mu toll la mais ñun dem nañ ba am 3 xawma 4 jàpp 5 xam nga c'est vraiment quelque chose parce que wane na ni sénégalais yi ba tey ñu ngi am kóllëre ñu ngi am ci ndogu li parce que tamit bokk na ci yi fi njëkk a am bokk na ci yi nga xamante ni chaque mois de Ramadan moo daan soulager les sénégalais heure ndogu et que ñu ngi koy def ba léegi xëy na peut-être nag ndogu yi léegi bari na léegi télévision yi bari na surtout YouTube bi y a plusieurs ndogu parce que bu ñu xoolee y a beaucoup de koor yoo xam ne mu ngi daw moo tax sénégalais yi dootuñu xam fan la ñuy capté ti fan la ñuy concentré wu
mais nag ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di féliciter ñëpp nag ñi nga xam ni def nañ ay réalisation ci koor gi parce que tamit yokku cere dolli ñeex la parce que day wane ni milieu bi ak métier bi mu ngi évoluer et que ñun loolu lañ ci bëggoon muy bu ñu duggee ci mbir def ko ñëpp ñëw def ko mu gën a évoluer et que ñuy saluer tout le monde di féliciter ñëpp def naa beneen aussi parce que bi daw ci koor gi nii Walf maa def production bi muy Tabara production sama label beneen bi aussi mooy bu ñuy wax kooru soxna May ak Tan Bombe boobu tamit man maa ko def boobu moom ci sama chaîne YouTube lay daw voilà c'est ça maa ngi def ay réalisation beneen bi aussi mooy j'ai des projets parce que UDAC Union pour le développement des artistes comédiens je suis le président gars yi man lan fal président bi ñu yëngu ci wàllu développement social ak solidarité jàppale femmes yi parce que tout récemment ñu ngi jàppale les femmes comédiennes ñu doon def ay formation de transformation savon eau de javel jus concentré yooyu yëpp ñu ngi ciy góorgóorlu def nañ ci ay projets bu yàggul dans la semaine bi passée ak les femmes comédiennes plus de 100 personnes yoo xamante ni dañ leen di former ci côté boobu beneen bi aussi mooy maa ngi dox à benn partenariat muy coopérative d'habitat pour les artistes comédiens ñu am cité boo xamante ni cité des comédiens lay tudd ñu am fa salle spectacle am fa lépp ba nga xamante ni tey ñun dinañ mën a def suñuy production suñu biir dinañ mën a liggéey suñu biir tey ku xam naa ni sénégalais yi moom cité boobu bu amee ku xëy yaa nga ca cité ba toog di xool parce que tamit c'est ça la réalité et que c'est la fierté sénégalaise que ñun comédiens yi ñu am cité boo xamante ni ñun ñëpp ñoo fay dëkk parce que tamit nag sonn nañ ci location bi sonn nañ ci nit ñi ñu leen di génne huissier di leen génne te la majeure partie des comédiens sénégalais ñi ci am kër bariwul et que loolu c'est quelque chose boo xamante ni il faut ñu def solidarité ñun suñu biir taxawal association moo tax ñu taxawal UDAC pour nga xamante ni dañuy collaborer ñi jàppalante ci wàllu social ak ci wàllu développement ba nga xamante ni dinañ mën a am loolu te du metti waaw loolu tamit ñu ngi ciy dox di wax ni aussi maa ngi waajal sama festival muy festival international de théâtre de Guédiawaye ma nekk le directeur bii mooy 3e édition bi première édition c'était en 2017 deuxième édition en 2019 corona bee tax amul woon 2021 ñu indi ko 2023 c'est du 10 au 15 mai incha allah mu war a am ay artistes yu jóge à l'extérieur muy Belgique Italie Espagne et dans la sous-région muy Burkina Guinée-Bissau ak Togo ñu am ay participants yu fa war a jóge d'ailleurs sax am na ci ñoo xam ne le 5 lañ war a ñëw pour organiser des formations dans le théâtre art à part danse expression scénique muy benn nasaraan bu war a jóge Belgique ñu koy wax Chris Leila Ouben mu war a ñëw à partir du 5 le 6 la ñuy commencer les formations jëm le 15 mai waaw jaajëf ñuy woo nag partenaires yëpp di woo autorités yëpp surtout ministre de la culture parce que chaque édition dañ ci ànd ak autorités yëpp dañ ci daan ànd ak ministre yëpp muy autorités yi ne Guédiawaye Ahmed Aïdara maire de la ville Racine Talla Aline Sall Khafor Touré Modou Mamoun Ngom Nena Fatoumata Tall Lat Diop le parrain du festival moom aussi ñu ngi koy woo bu baax a baax muy nit ku baax moom aussi ak Aline Sall vraiment ñoom ñu yàgg a jàpp ci mbir mi yàgg a jàpp ci festival bi ak Racine Talla chaque année mu jàpp ci mi maire Wakhinane Nimzatt ñu ngi woo ñëpp di wax Ahmed Aïdara nag moom it ren moo fi nekk na ñëw def différence parce que festival bi c'est pour la ville de Guédiawaye festival international de théâtre de Guédiawaye. Wanel TV dafay nekk di wane askan wi di wane artistes yi muy célébrité di wane li nga xamante ni looloo ñor mbokk internet yi kon Wane TV wane na la lu nekk kon Wane TV na dëkk di wane te sax ci wane te bañ a nëbbu kenn ndax ku nar a wane doo nëbbu kenn kon Wane TV ñun ñu ngi ànd ak moom tey suba ba ngoon kon gars yi nee naa leen Wane TV moom rek moom képp moom dong moom kase moom moo fi nekk di wane li nga xamante ni moo ñor mbokk internet yi jaajëf.